مصطفى كل يوم من يراه قلبي مدينا فأرجائي بقرب ضاح الفسيح lu gàtt ci luñ wax fii rek mooy Faatiha bu ñu doon wax dañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne boo gisee saa yu ñu sax koo ñaan rek ñu ne nañ def Faatiha ak salaatul Faatiha wala Faatiha ak salaatul nabi ndax Faatiha mooy Qur'an moo tax ñu koy sakku ñaan di tàllal Faatiha loxo di wax Faatiha ñu ne Faatiha mooy Qur'an ndaxte yàlla subhanahu wa taala dafa yónni 124 000 yonent ci biir loolu am ci seen biir ñu mu seppi mooy 313 wala 314 wala 315 yonent waaye wàcc na ci seen biir téeméer ak ñeenti téere yooyu yëpp daf koo dajale ci biir ñeenti téere mooy mooy tawrat zabour injil furqaan mooy fatiha mooy quran waaye ñeenti téere yooyu yëpp mu dajale ko ci biir quranil karim waaye dellu nag jël quranil karim yëpp dajale ko ci biir fatiha moo tax fatiha moo gën lépp moo tax nag quranil karim lu muy wax yëpp yàlla daf ko tënk ci juróom-ñeenti poñ quran yëpp ci juróom-ñeenti poñ lay wax juróom-ñeenti yooyu yëpp ñu ngi ci biir fatiha ndaxte poñ bu ci njëkk mooy cant ak ngërëm ndaxte yàlla boo ne alhamdulilah mbooleem lu dul yàlla rek ci hamdu la bokk ndaxte ñaar rek mu am ki bind ak ki ñu bind donc mboolem bindee fii ci hamdu la bokk loolu yëpp ñoom ñëpp yàlla moo leen moom mooy lillah donc cant yàlla cant ñeel na yàlla bu ko defee nag boo ne rabbil alamin tawhid dugg na mooy ngëm yàlla ndaxte yàlla dong la ñu jaamu boo ne arrahmanir rahim loolu dafa mel ni li yàlla maanaam am nañu koy waxee yàlla maanaam li yàlla namm defal jaam yi yàlla namm defal jaam yi naan dinaa leen may jox sama yërmande ci àdduna ñëpp a ko bokk waaye dinaa leen jox sama yërmande ci àllaaxira julli njëkk ñoo ko moom waaw boo ne malik yawmi diin daa ñëw nga ci tëkku yàlla dafa ne man maay buur ëllëg yawmal qiyaama da ngeen ma moytu donc loolu moo dugg ci biir mu ngi ci biir alquran mu ngi ci biir fatiha boo ne iyyaaka na'bud mboolem sharia dugg na ci biir ndaxte yàlla rek la ñuy jaamu boo ne iyyaaka nasta'iin mboolem xaqiqa mu ngi ci biir boo ne ihdina siraatal mustaqiim ñaan ñëw na fa yàlla teg ma ci kaw yoon yu baax mooy lépp quran loolu lay wax boo ne siraatal laziina an'amta alayhim ñëw njëkk ay gisas mooy nettali li nga xam ne loo fi mu fi xewoon mooy yonente yàlla yu fi jaaroo ñu baax yàlla ñaan nga yàlla na la teg ci yoon yooyu ghayri maghdubi alayhim wala daalin ñëw nga ci wax yàlla ne nang ma bu ma boolee ci nga xam ne ñi nga mere ak ñi nga xam ne dañ leen réeral mooy yahud ak nasara kenn ñëpp xam nañ yahud yi ñoom yàlla daf leen mere parce que ñoom ñoo réeral waa nasara moo tax yàlla mere leen waa nasara tamit comme dañ leen réeral ba jaaruñ ci yoon bu baax bi moo yoon l'islam moo tax ñun ñu ñaan yàlla dimbali ñu may bokk ci ñooñu donc ci loolu lañ doon wax ci Fatiha ginnaaw loolu nag ñu ne yàlla nag yonente bi sallallahu alayhi wasallam dama doon fàttali nit ñi ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne ëllëg yawmal qiyaama kenn du bougé fi nga nekk lu dul ñu laaj la ñeenti mbir moom dañ la koy laaj bu ci njëkk mooy sa ndaw foo ko jeexale yàlla may na la ab ndaw bi nga nekkee ndaw ba nga xam ne ñëpp fa lañ la sopp boo wutee liggéey fa nga koy amee boo demee wut soxla sax fa nga koy amee yàlla foofu la soxlaa nga ñëw jaama ko ci jamono yooyu waaye waroo wax ne man xale laa ndaw laa waruma dem jàkka damay xaar ma màgget waruma def lii waruma woor waruma joxe asaka comme nga man ndaw laa kenn amul garanti ne day mag comme que yàlla may na la ndaw na nga sant yàlla ndaw boobu ci jaamu yàlla ëllëg yow mal nga am ndaw boobu nag fu mu jeexee yàlla na la ko laaj bu ci topp mooy sa dund mooy an umrihi fi ma afna sa dund fu mu ko jeexalee loolu si yàlla dina la ko laaj yàlla may na la dund ci àdduna boo xam ne kenn du dem marché boo xam ne fa la ñu jaay dund doo jur sa doom mu faatu nga ne damay dem marché jënd dund ma jox ko sama doom ndax mu jóg dund yàlla rek moo koy mayee dund boobu yàlla bu la yàlla mayoon nag foo ko jeexale ndax jaamoo nga yàlla ci dund boobu wala da nga doon mooy yàlla wala da nga doon jokk mbokk ci biir loolu yëpp dañ la koy laaj boo fa muccee nag ñu laaj la nag alal bi nga amoon ci àdduna
noo ko amee dañ lay audit bi nga ko amee tam foo ko jaarale ni nga amee alal ndax da nga sàcc wala da nga fenn wala da nga luxus wala da nga def nangam wala da nga ko liggéey yàlla may la ci wërsëg noo ko amee ci yoon bu dagan wala ci yoon bu araam da nga koy nettali da ngay tontu yàlla insha allah subhanahu wa taala bu ko defee nag alal boobu nag foo ko defee am ñoo xam ne yàlla may leen alal waaye seen waa kër kenn du yëg ne kii borom alal la ñu ngi koy sànni feneen loolu nag da nga koy layoo ak sa borom ëllëg yawmal xiyaama bu ko defee nag bu loolu jàllee nag ñi nga xam ne yàlla mooy na leen xam-xam sa xam-xam boobu la yàlla mayoon foo ko jeex foo naka nga liggéey xam-xam bi ndax da nga nekkoon njabarkat toog fii ci àdduna ko ku ñëw bugg liggéey mbokkam rek ñëw liggéeyal ma diw nee na nag man maay gaddu bakkaar bi kooku day fen mënul gaddu bakkaar kenn waaw sëriñ bi tam naan yaa koy gaddu de man damay bind rek waaye yaa koy gaddu de kooku sëriñ waxul dëgg mooy gaddul boppam bakkaar bi kenn du ko yënul donc loolu yooyu dañ koy moytu moo tax xam-xam dañ ko war a jaarale jaamoo ko yàlla ñu ngi sant nag sëriñ bi bu baax a baax ndaxte xam-xamam bi ko yàlla may wane na ko fii te sëriñ bi xam ne nañu ay bokk lañu ñoo dëkk fële ci Medina Gounass man fa laa nekk di nekk ab seen mbokk ab jàngalekat waaye fa laa nekk moom it yàlla baaxee na ko xam-xam sama jarbaat la ñoo mu ñu koy sant ko gërëm ci ni ma ko fekkee fii ci liggéey bi fekk ko fii ci koñ bi ma xam ne mu ngi fii ci li nga xam ne lii la fekkee waa këram di def lii la fekk mbokkam yi di def mu ñëw sax ci loolu sax ci lislaam it nekk ci ndigalu sëriñam ndax sëriñam lii la ko digal te mu ñëw nekk ci ndigalu sëriñam bi mais fekk ko fii fekk ko ci lii am naa cawarte lool gën a kontaan ci moom gën koo dénk waa koñ bi nga xam ne kii xale la waaye ku xam yàlla la ku yàlla baaxee xam Qur'anul Karim yàlla baaxee xam diine bi yàlla baaxee nekk jullit bu baax jóge aussi ci famille bu baax famille boo xam ñoom ñëpp ay jàngalekat lañu ñëpp ay roykaay lañu ci diine bi moom it mu ñëw mu roy ci loolu dañu koy sant di ko gërëm bi ñu ko fekkee fii di ko seedeel ci ci kanamu waa koñam bi ndax ñun ñu nekk ay mbokkam dëkk ak moom ñoo ko gën a xam donc bu ko defee nag ñu seede leen moom jullit la te ku am xam-xam la te ku yàlla baaxee la donc ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal yàlla gudd fan ak wér-gu-yaram di ñaan yàlla réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm ci barke alquran bi ñu jàng fi léegi yàlla na yàlla def dal ci réew mi yàlla tàppee xol yëpp nekk benn yàlla dimbale ñu fitna bi nekk fii ci réew mi yàlla jëlee ko fii ba dëkk bi yëpp nekk dëkkum jàmm ndaxte suñu maam yi yu tedd yu sell yu nekk fii ci réew mi seen barke incha allahu taala réew mi du tàkk incha allahu taala yàlla nañ yàlla defal ci réew mi jàmm ak salaam juboo yàlla dimbale ñu fekke waat ay déwéni yu bëri te ñu tal ko yàlla may ñu gudd fan ak wér gu yaram asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu